moo def loolu góor bu bëri fayda da daan wax ne du ma lekk riba ñu ni ko lu tax mu ni ku bëgg sa relation ak yàlla coupé lekkal lu lew te fi ngay xamee ne yaa riba mu ngi lay gaañ da ngay taayal ci jaamu yàlla kuy daa xaamu ila salaati xaamu kusaala sooy lekk lu lew da ngay taayal ci lu yàlla santaane tax lu lew baax dafa am ñett ñu seet ci yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam kenn ki riba lay dundee riba sul benn bukki suli ñaar mu dem ba mu yàgg mu tiit ndax li ko teree dee bëreetul ka ca des ñëw ci yeneen ci ne ko man de ba ma juddoo xàmme ba léegi jëw rek laa man yàqadeen nit ñi laa nekkee buur góor su fi set ma jëli ma li Serigne Cheikh naan wayu letti xoona maxaarima ixwaan wayu bëcculoon al axliyaa li xinaaw ne na maa waan kër goo xam ne bu borom alal ñëwi ñu protocole ko mel ni ku gis yàlla te buñ gisee nit ki yu toroxal ko di màggal borom xaalis ndax la mu yor di toroxal borom daraja ndax la mu ñàkk ويلتقون محارم الإخوان ويبجلون الأغنياء لخداعهم. ngay toog ci tànt amoo dee organisé war yàlla yëpp teel a ñëw toog ba tànt di fees tel mel ni yambar mu mel ni Iran yori dërëm yàlla xam ne li doom ko jël jàpp kenn xamul kay gaari bi ne mamoo ne Iran ni ma Iran mu daaw jël organisateur jël leen fii ëllëg mu ngay sànni bëtëm na Cheikh loolu daga leen ko Cheikh so boobu la jox yow douze weer ñu daal di protocole yëkkati Cheikh Lo toxal ko feneen Iran ñëw ne déj te kat ci ndaw ñooñu borom xaalis yooyu dañoo gaaw a nelaw parce que ay yàmbar la suñuy toog commencé naaw di jaayee xool ma daa ko sama xaritu Serigne Thiaw el papa ma ne ko papa sa wéy lu ñuul li di ko waral mu ne dara ma ne ko papa kaay nañu waxtaan benn baal ma nag damay laaj bëgg ngaa xool jigéen ci kenn du la naan baa nga bëgg a nelaw ci kenn du la naan mu ne ma ñaar yëpp la li ma war fii gis nga ful la ajuwul ci ay weer sol ay rek mooy lan ak fu ñuulal defe ne am nga ful la sa xolam man mi amoo ful la Serigne Babacar Sy ne ko naka mu baax bég na mu ni moom kay nga wàññi sedd bi ñetti ñëw ci kanam yeneen kenn ki riba lay dundee kenn ki yàq deru bor lay dundee kenn ki dafa takk yaayam ñu may ko ko bu tëddee parce que dafa dagan ci ñoom waaye ba mu ko fanaanoo la fitam naaw nekkatul nit ñoom ñett ñu sukk ci tànku ki yàlla teral muy Muhammad yeneen ci ne leen loo xew kii ne ko man riba laa dundee kii ne ko dama takk sama yaay ñi jébbal ma ko bii kii ne ko yàq deri nit ñi laa fi nekkee mu am muy ñetti problème yeneen bi ne leen yow mii takk sa yaay tëdde ko sa bakkar li muy rëy yëpp ki lekk riba gën a garaawe